lay aal caabi oto bi quoi. waaw waaw xoolal saa yi daf may aal caabi oto bi yaa ngi dégg. waaw. léegi may jox daal di koy jox caabi. loolu boo ma fekkee fee ma taxaw rek da ngay ñëw mais woykat bi temps yi Porsche nga laal de nouveau modèle 150 millions. mu mel ni yaa ko moom quoi. mel ni man maa ko comprendre nga. ñëw xam nga affaire yi mais sa waay yow gaayen mais yow li ngay dawal ak li woykat yi di dawal bokkul de sa waay gaayen mais yow sa waay ndek yor nga mënuñ de. léegi nag dama jël Porsche ba pare quoi. waaw ma waat jëlal. comprendre nga. voilà. nga ubbi ubbi voilà. léegi après boo duggee nu may def. yow bu ma taalee rek commencé vidéo bi ma commencé vidéo bi ah. waaw nga commencé mais sa waay gaayen Porsche nga laal de. ak ni ñu koy taalee sax. saa waay kaay woon ñu ñu koy taale kaay woon ñu koy taale. dagal lool. ah. saa waay kaay woon ma nit ñi taale. jëlaguma ah. léegi saa waay war ñu koy taale. gis nga. sama takkal ma il faut ah est-ce que tàkk na nii quoi. léegi moom dañu ne moom oto bi quoi. naka la. mais naka mu. waaw mais sant ah. mais Porsche kayen nga laal de. mais barke sëñ Saliou. waaw mais adduna bi yàllaa ko moom ah. gars yi dañuy nappante rek. waaw non gars yi dañuy nappante rek. mais yaa bëri doole nag. non loolu Porsche kayen nga laal de. bi souvent bu ma ñëwee Paris bi laay yor quoi. boo demee tey ji Dakar ay ñoom jékki ñoom Matar Diop Subatel ay grand Aziz. ay laaj yi lañ yor de. fii sama papa Youssou Ndour ay Pape Diouf ay Wally Seck ñoo ñëpp sawaay maa leen di jox ay oto ah. looy wax ni yow. mais dama koy def ba pare noppi du ma ci boole ay wax. réew mi nappante la rek. mais sawaay pour nga de. te bii moom laay dawal Paris xam nga di waajal nag le 29 juin incha allah Zénith de Paris mooy loolu quoi. mais léegi dama bëgg a dem vite fait nii gisante ak Matar Diop Subatel ci angle bi. ah waaw dagal. ah dagal. léegi damay dagg. waaw dagal foofu dagal saa waay dagal. waaw damay dagg. dagal maa ngi waaj a wàcc dagal. yaa ngi waaj a wàcc. mais borom oto bi nag mu ngi ñëw de. mais saa waay dagal loolu. dagg naa loolu. léegi tëjal mel ni yaa ko moom. fàtte naa caabi dagal fàtte naa caabi ci bi dagal. non saa luy wax ni waa bëri yow. dagal. waaw non. léegi tëj ko voilà tëj bu. yaa ngi jëf gars yi rendez-vous le 29 juin. oui saa yi kàppoo nga la Porsche nga laal.